nami gino no chaata mere namum len bole warax belum bar bar bi len de dudal chaata medina ini zumel ma sigiri bordo ak sigiri do ini dama ma sigiri bordo ak sigiri do ini de zumel ma tudi ini de zumel ma tudi de zumel ma tudi ini ada kontarna ini man cameraman bi ma remplacer ini si micro bi ini mo dal di deli nga xamantene ni mo di camera bi ata giri bordo mi ngi nonu fa nga commencer science de boxing mom ak ki nga xamantene mo di rakam bi Voilà, c'est bien parti, c'est bien parti. Ata mi ngi nonu. Ata mo girdo. Ñi ngi waja séance de boxing yi. Ñi ngi def ay déplacement gauche droite. Ara mura. Ata girdo ak girdo bordo. Ay magara kla ñi ngi def ay science de boxing acha gis ngeen ñi nonu are mara are la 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 mara Allez, Giri bordo mi ngi def déplacement Giri do mi ngi def déplacement Ata giri do mi ngi def ay gauche droite Man do ma dougal ami kolé irité irité ne fe ndoul zikiri idi mo zikiri bédé lañ Ata mi ngi nonu wa seigne seigne ñe waye jël Déplacement latéralement. Tambali wan nañ mo giri ñi ngi def ay déplacement. Ay déplacement latéralement. Gis nga giri mi gis nga giri. Giri nga door gauche droite. Gis nga giri do. Gis nga giri do ni mi démé. Déplacement latéralement. Giri def na. Giri do jox na giri 1. Giri do mi ngi arrière. Giri do mi ngi arrière. Eh giri bo dooré ki sa mag la dé. Dekh sooralé bul djumbo dor sa magla la nakhfal